lu bëri ñàkk gi moo ko waral ñàkk gi ak ñàkk doylu bi te teg ci Sénégal jamono ji nekk na dëkk boo xamante ñëpp a bëgg a am te féticheur bi dafa bëri xam nga gars yi ñoom ñu ngi koy xool ci ñi fétiche ñu ngi koy xool naan franc-maçon yi mais ñi nekk ci télé yi ak rajo yi di wax na maa mën soo ma andilee ma defal la jaaru boo ma andilee ma defal la alal boo ma andilee ma defal même ñoom ci féticheur yi lañ bokk est-ce que ñooñu ñi ñuy woonoon naa boo ma defee boo ma ñëwee andil lii naa la defal est-ce que ñooñu bu ñu leen laajee xale duñ ko yóbbul xale parce que ñoom am rek la ñuy wër xooluñ si fu yàlla lu yàlla wax ñoom seen bëgg-bëgg rek la ñuy xool léegi féticheur boobu nag si xale yi lañ ko mën a jafe wala si jigéen ñi wala si ñu wéré di ñi. man su ma xalaat si loolu ma yóbboon du sori parce que ma yóbboon lépp daal nañ ko dellu si yàlla ñàkk gëm yàlla la ak xeeb sa wërsëg waaw. waaye bu ma yóbboon man moom xam naa ne moom bu ma nekkoon à la place de la sécurité moom ku ma si jàpp bu soobee yàlla laa lay wax ne du am ñaar du am ñett dama lay jëlee fii par exemple ma jëlee Dakar yóbbu la Tamba 5 ans moo la téye foofu 5 ans 10 ans laa lay waxal ni sa beneen morom bu ko yëgee bu soobee rek affaire yu jeex tak. li ma mën a wax ci mbirum xale yeeg yooyu xanaa di ragal rek di tiit comme tout parent d'élève et tout parent. di tiit ci mbir mi parce que boo ko déggee ni jàpp nañ benn xale rey nañ ko violé nañ ko def ni yow mi nekk parent war ngaa mën a tiit man nag jaaxle googu la am ak tiitaange daal di ñaan parents yi di gën a vigilant ci seen doom yi même bu dul parents yi sax mais nit ñi citoyens yi tamit di gën a vigilant bu ñu gisee nit ku nga xam ni mu ngi yor xale bi nga xam ni peut-être xale bi mu ngi jooy mu ngi bañ mu yóbbu ko nañ ko interpeller laaj ko foo jëmee xale bi ak foo lan nga jublu ci moom daal mais tamit ñu bañ a violent ak kooku nañ ko laaj boo wóor leen ni kii soit daf ko doon jéem a sàcc wala daf ko doon jéem a kii bu ñu def erreur daal. affaire sacrifice la parce que tey jii yow nit ki da ngay xool ki nekkoon mbaaw la ñu ne dañ bañ koy rey dañ ko dëpp parce que déjà boo ko dëppul nga jàkkaarloo moom di ko rendi dernier image bi nga xamante ne moom mooy apparaître ci bëti waa ji ci la gars yi di la jàppee waaye ku demee ba rendi ko au cou kooku c'est un professionnel. état bi moom defuñ ci sax effort parce que man lu ma gën a métti ci lu tax ma état bi defuñ ci effort mooy chaque jour lu may gën a calculer mooy ne affaire bi am ñaareel ci politiciens yi jógee pour ut nguur ci lay yooyu di gën a am parce que da ngay xool balay ñu naan campagne bi jotagul 2017 bi deegagul jeexagul da ngay gis ne boobu déggoo woon loolu n'est-ce pas léegi ñu ngi ci 2018 2019 dañoo war a def élection si nga commencé dégg maanaam kii bi état bi di ci wax dara parce que ñoom yi neen la mun nañ ci bokk comprendre nga parce que buñ ci doon wax dara am na yeneen cas yu fi yoo xamante critiqué wul te lii dafa critiqué te fan yii yëpp yaa ngi dégg état bi ci yeneen yi ñu nekk di topp di wax deuxième mandat premier tour deuxième mandat premier tour ba léegi état bi kenn ngaangul yel bi ci affaire yu doomu aadama yu ñuy rey ñoom ñu ngi ci jéem a li ñuy carte mooy gagné premier tour am deuxième mandat ci yooyu la ñu nekk. sanction bi peut-être ku ñu jàpp mu koy def ku rey. ku tiim xale rey ko buñ la jàppee peut-être tamit mën nañ la def comme ni nga def kooku parce que déjà ay droit am da nga ko privé nga ko ay droit am privé nga ko liberté am rey nga ko yow tam mënuñu laa bàyyi noonu quoi dañ la war a def comme nañ la def man sanction bi moom noonu laa ko gisee bon metti na rek mais ku rey ku tiim doomu aadama rey ko yow tam dañ la war a tiim rey la. loolu état moom kuñ ci jàpp moom bala ñuy expliquer dara 10 ans. 10 ans de travaux forcés ba pare ñu doog a lijjanti sa affaire déjà ku koy def dafa lay wóor ne mag na am na 25 ans déjà boo ko yóbbulee yeneen 10 ans ça fait 35 ans 35 ans boo génnee looy liggéey toi qui es resté pendant 10 ans sans travailler sanction bi loolu rek la.